Tu comprends le wolof ba ca songum. Oui, je comprends très bien le wolof. Man Karim Wade. Man Karim Wade. doomu Abdoulaye Wade. doomu Abdoulaye Wade. Fara Wade Ndiak. Fara Wade Ndiak. Daara Wade Ndiak. Daara Wade Ndiak. Songum. Songom. boo waxee sa day mel ne Singom te ñun bokkuñu ci ñuy taalee. Donc une dernière fois si les Sénégalais vont penser que tu comprends pas wolof te tu dois faire les 14 régions du Sénégal Karim. Il faut bosser, il faut montrer le wadisme. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Man Karim Wade. Man Karim Wade. doomu Abdoulaye Wade. doomu Abdoulaye Wade. Fara Wade Ndiak. Fara Wade Ndiak. Daara Wade Ndiak. Daara Wade Ndiak. Daara Wade Ndiak. Daara Wade Ndiak. Songum. ba ca Songum xeer. Baka Songom xaar. ba ca Songum xeer. Ba ca Songom xaar. waaw bu soobee yàlla. bu soobee yàlla. dinaa teg Sénégal loxo. dinaa teg Sénégal loxo. maa ngi nuyu waa Rebeuss. maa ngi nuyu waa Rebeuss. Rebeuss bi tu étais à Rebeuss. Oui, j'étais à Rebeuss. J'ai oublié. Oui, jamais. maa ngi nuyu waa Rebeuss. maa ngi nuyu waa Rebeuss. dina neex. te ne waa Touba. waxal waa Touba. Touba. Karim xam dana ñàkk ba nga xam Touba. Oui, Touba. Waaw. Tu connais Touba. Waaw, je connais très bien Touba. C'est notre grand-père, c'est Fallou Mbacké. Waaw, c'est le seigneur de Karim Mbacké, borom Dindi. Oui. Tout le monde te réclame là-bas. Oui. Mais pour ne pas avoir de problème, tu dis bonjour à toute la famille musulmane au Sénégal. Yéen ñëpp maa ngi nuyu. Waaw. Yéen ñëpp maa ngi nuyu. Nuyu. Inch'Allah. Léegi pour toucher maa ngi nuyu waa Tivaouane. maa ngi nuyu Tivaouane. maa ngi nuyu waa Tivaouane. maa ngi nuyu Tivaouane. waa Tivaouane. waa Tivaouane. yàlla kay mënoo ko nuyu ba xam nga. Karim toog ci maa ngi nuyu waa Tivaouane. maa ngi nuyu. waa Tivaouane. yaa waa Tivaouane. waaw. maa ngi nuyu sëñ Mbaye Sy Mansour. maa ngi nuyu sëñ Mbaye Sy Mansour. waaw maa ngi nuyu.